Agibou Diong nga nekk suñu chroniqueur taamoo nag di ñu indil ay xibaar wala sax di ñu defal ay analyse ci li nga xam ne moo jëm ci langue politique bi fii ci mim réew kon nag gis nga lu xew ci Sénégal jamono yi mu jëm ci parrainage yi bu yàggul dara justice yoonu Sénégal doon na càmbar mbirub Ousmane Sonko kon nag laaj bu njëkk bi dadi ana nan nga gisee tànneef bi nga xamante ne ni Ousmane Sonko daal dina ko jël ci ki nga xamante ne ni moo di Bassirou Diomaye Faye ndax dana bokk am déet beneen bi moo di laata sax moom Ousmane Sonko daal di tànn ki nga xamante ne ni moo di Bassirou jot na ñu daal di gis ki nga xam ne moo di ki bokk ci ay avocat am la ñuy wax mooy maître Branco ba xam nag mën nañu xayma wala sax nan nga gisee génn gi nga xam ne def na ko xamal ni Ousmane Sonko dina bokk te dara newu ca ñëpp commencé kontaan di jubilé fasal seen mbégte ci li ni mel leneen lu mujj li nga xamante ne ni dañ la ko laajte moo di njiite réew mi Macky Sall moom jamono yi mi ngi wéyal ab tournée économique am ak ki nga xamante ne ni moom la daal di jiital ngir mu doon candidat ci élection yi ñu dëtmal mu yëkkati fa nag ay kàddu te ni fa ay discours ana loolu yëpp yow nan nga ko gisee nan nga ko jàngatee ñu daat la ciy teewlu. salaamaaleykum merci beaucoup soxna Moussou maa ngi nuyu suñuy internautes yëpp comme ni nga ko waxee réew mi moom nekk na réew moo xamante ni actualité sur actualité ba tax na ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax saa yu xibaar yu mel ni jubee di nga fexe noo ñu joindre ba waxtaan ak ñun lu jëm ci suñu jàngat ci mbir yi nga xamante ni day daal di xew en tout cas nu mu mënti demee rek mooy Ousmane Sonko ak loo ko mënti waxal. ñu naan mënul politique moom politique bu muy def ak bi système bi di def bon ñu tuddee soi-disant système c'est diamétralement opposé parce que Ousmane ak loo ko mënti waxal rek politique bu extraordinaire lay def parce que ñëpp toog nañ vendredi cour suprême daal di àtte CEDEAO aussi kazalika nit ñi daal di jékki-jékki gis le petit tubaab Juan Branco bëgguma sax di wax ci moom lu bari parce que quelqu'un koo xamante ni fi nga dëkk respecté wuñ la donc boo ñëwee man Sénégal bu ma gisee ñu respecté la ça me fera du mal donc il a des problèmes au niveau fi nga xamante ne fa la dëkk bu ñëwee Sénégal ñu favoriser ko man ça me fait rire moo tax du ma wax sax ci ay waxam site aussi daal di reprendre lépp loo xamante ni ay waxam la. mu nekk affaire bu yéeme lool ñi di klaxonné fii ñii di tëgg fii ñii di fecc fii bon gars yi di ko challenge samedi dimanche ñi xëy gis Ousmane Sonko ne dina wax benn déclaration donc déclaration bi ñëpp daal di ko reprendre Ousmane Sonko day def déclaration à 16h ñi jékki-jékki ñu ne da koy def 18h poussé na ko ba 18h. ba tax na jour boobu noonu combat de lutte bu amoon ñu bëri daal di ñu ko mujjee seetaan nu mu waree donc dañoo daal di focaliser woon ci déclaration bi nga xamante ni Ousmane Sonko boobee la waroon def comme li may wax rek souvent mooy ne que pour le cas de maître Juan donc kooku du ma wax ci ay waxam parce que wegeewu ma ko nawloowu ma ko ku ma nawloo ci kooku laay wax ça c'est un deuxièmement mooy Ousmane Sonko génie politique la parce que mënuñ comprendre nga ne da ngay def déclaration même pas 30 secondes ñëpp yëg ko communiqué bi daal di jàll àdduna wërngal képp toog di ko xaar ndekete yoo déclaration bi yëpp benn stratégie la woon mooy naka nee na lancé na ki nga xamante ni kooku moo di Bassirou Diomaye Faye pour ñu démarrer ay parrainage am ni ki di lundi bi voilà affaire bi nag nekkoon nag bon lu doyoon waar trop. Comment Bassirou Diomaye Faye battre campagne comment Bassirou Diomaye Faye passer ton message que moi je ne comprends plus ci koo xamante ni yaa ngi kaso ba pare nag nga bëgg campagne man nekk na affaire boo xamante ni jaaxal na ma trop ñi di ci wax ku nekk kaso est-ce que mën na posé wu candidat est-ce que casier judiciaire am bi amul ci problème parce que bu ñu fàttalikoo Bassirou Diomaye Faye moom maanaam boo xoolee moom mooy secrétaire général bu parti Pastef nekk bras droit président Ousmane Sonko mais depuis mois d'avril ba léegi dañ ko arrêté ba Ousmane Sonko génnee ne nañ lancé parrainage bi lu jëm ci moom
nit ñi dégguñu woon fu ñuy waxee parce que Ousmane comme ni ma koy waxee rek nit ñi bëgg nañ ko bëgg boo xamante ne bu waxee rek après c'est fini mais Ousmane ba léegi yeeyul yàbbi ne Bassirou Diomaye Faye na ko remplacer il faut que nit ñi def nànk ci yenn communication yi di ko jàngat parfois site internet yu bari dañuy daal di ñoo rek focaliser wu ci mbir mi rek titre ko rek yóbbaale nag toute une population et ça c'est très grave Ousmane Sonko waxul benn yoon na ko Bassirou Diomaye Faye remplacer li mu wax dafa leer Pastef dañu amoon Bassirou Diomaye Faye comme candidat am Guy Marius Sagna comme candidat am El Malick comme candidat am Abbas Fall comme candidat donc y a 4 candidats yoo xamante ne ñoo ngi nekkoon ci suuf Ousmane Sonko depuis ba ñu nekkee ci arrestation ba léegi demal ñëwal musul gagné benn procès donc tey bu ñu demee nag ba gis mu génn ne day def benn déclaration bu doon lu leer naññ la danaan carrément que ne comme que mënatuma bokk Bassirou Diomaye Faye laa teg mu remplacer ma mu nekk numéro 2 bu Pastef mais Ousmane Sonko musul wax ne Bassirou Diomaye Faye mooy numéro 2 bu Pastef kàddu yooyu noonu dafa ne yéen ñëpp teg leen seen bos ci suuf Bassirou Diomaye Faye lancé wu donc kooku ku ne plan B la da ngaa wax loo xamul d'ailleurs sax maa ngi dégg Dambodj di wax ni ki mel di expliquer ci chaîne YouTube am ci page Facebook am ba ci émission bu mu doon amal ci benn rajo bu nekk fii ci réew mi donc nit ñi nañuy def nànk di taxaw seetlu di xoolaat bu baax a baax man mënuma comprendre quelqu'un koo xamante ni yaa ngi prison naka ngay battre sa campagne naka ngay expliquer ndax xam nga ndax yor nga machine électorale bi tax boo waxee nit ñi dégg la kon nit ñi nañ def nànk xam ne Ousmane Sonko waxul na ko Bassirou Diomaye Faye remplacer li mu wax c'est clair net et précis ku ci nekk nag yaa koy analyser nu mu la neexee mais Ousmane li mu wax dafa leer Bassirou mën nga démarrer say parrainage ni ki lëndi ñi xëy Bassirou démarrer ay parrainage am kon nag bu fekkente ni wax ci bon jaxase na xel ñu bëree bëri ba tax na nag ñu bëri dañoo perdre man xamatuma lii lu muy ndróol xamatuma lu muy doon xamatuma manipulation la je ne sais plus moo tax je préfère vraiment ma neutre ci jenn débat yoo xamante ni nday mbill bi yeewul yàbbi ci ba mu leer nañ fululoo xelu ñëpp damay def déclaration gars yi garde pénitentiaire yi ministre de la justice ñëpp yëngatu ndekete yoo benn affaire kese loon mooy nekk salaamaaleykum Bassirou Diomaye Faye na lancé li nga xamante ni loolu mooy parrainage am bu bëggoon mu leer danaan Bassirou Diomaye Faye moo ma remplacé mën na démarrer ay parrainage am ni ki ëllëg te élection yii di ñëw bu fekkente ni romb na ci parrainage yéen ñëpp voté leen ko wax ji faranku lay quant à président Macky Sall comme ni nga ko waxee gis nañ benn xar kanam boo xamante ne ni dafa yéeme lool ba tax na sax moo ngi naan kenn ci ñoom du fi jóge te defoo sa déclaration patrimoine président Macky Sall xar kanam bi dafa soppeeku lool ma gis ne kontaanul ci ni mu bëggee woon ay ministre am doxalee ma gis ne président Macky Sall il n'est pas du tout satisfait ci gars yi ni ñu ñàkk a wone bilan de travail ma gis ne président Macky Sall communication bu nguur gi war a yor ak population bi ma gis ne gars yi doxaluñ ko dem na def 12 ans ba war a dem gisul benn ministre am boo xamante ni junga sax di def démonstration di projeter ay bilan ay liggéeyam ay tabaxam ay sàncam ay léppam woo say jeune koñ ak maire yi ak paa yi teg leen ne leen kaay leen suivre lii la président Macky Sall def tey ku bëgg a dimbale président ci loolu nga koy dimbale peut-être nag loolu yëpp nag la boole nag di ko muñ di bës xolam parce que comme li mu waxoon rek nguur neex na loolu boo ci nekkee mais booy waaj a dem da ngay gis ñu rasu donc loolu moo taxoon teelul woon annoncé ne dinaa bokk wala du ma bokk moo taxoon mu ne du ma ne nii oui nii non donc mun nañ jàngat ne lii la doon bañ ndaxte ñu rasu bëri nañ et puis tamit am na yoo xamante ni jekkul
ci président boo xamante ne da ngay waaj a dem kon rafetal nga benn nit ñaari nit wala ñetti nit ñoo xamante ne dañoo bokk ci yow bu ñu tax nga yàq sa image nekk na mbir moo xamante ne nii tey àdduna bi yëpp ñoo ngi koy wax te nekkul loo xamante ne nii lu rafet la di leen sant di leen gërëm merci beaucoup encore Moussou Ba ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di kontaan bu baax ci interview bi nga xamante ni yaa ngi ñu koy permettre ñu koy jàllale ci yenn scène yu bëree bëri di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal internet yoo xamante ni ñoo ngi ci chaîne yi di ñu suivre rawatina chaîne bi ma bokk muy SM TV suñu média di gërëm di sant ñëpp di wax ne rek ne sénégalais bu kenn ëlëmal seen xel yi bu kenn fulul seen xel yi jërë ngeen jëf.